équipe bu mag bi dikkati na de ginnaaw bi ñu demee ba Cameroun ne doñet coupe d'Afrique ba ñoo ngi ne sarax biir Qatar pour ne coppet coupe du monde ba. Aliou Cissé wàccal sa classement bi ma xool acca fils na gaaw sama yaram dafa tàng e peñe mu liis génnal yaag hollandais yi ma leb seen fan soog a wax ak qatarien yi ak équateurien yi ah classement bi wàcc na yow attaque bi Ismaïla Sarr la Boulaye Dia ak Krépin Diatta Krépin acca fils yaa fi nekk de. Arbitre sifflé na acca gars yi dox leen. Gars yi kontaan naa ci première mi-temps bi de li ngeen football ci la ci bu ànd ak 90 bu la ngeen fi football. Abdou Diallo yow ak Ismaïla Sarr grand match Cheikhou Kouyaté aussi ak ñaari jabar yi foogoon naa ni jeexal na mais moo ngi bëgg a rey hollandais yi qui mérite une troisième femme yow. Arbitre sifflé na mi-temps gars yi baax na c'est bon football ngeen de bii bi rek moo des bii bi. oh imam manqué nga ñu Sadio Mané kenn du yow imam sa blessure feeñ na ci équipe bi de. lii xeeñ neexuma de. kii fu mu jógee ba mbëkk bal bi yow arbitre hors-jeu la waa gars yi football leen bokk ngeen égaliser góorgóorlu leen jël seen responsabilité comme Sadio Mané ni mu ko doon defee mais imam bu ñëwul keneen mooy jiite Sadio nekk fi kay na keneen jiite. Depay, Klaassen getting there. Klaassen is there, and the Ducks are going to win by 2. I'll tell you what, I wasn't happy with the goalkeeper with the first. I'm not too happy with the second. Dear me. So a first ever meet against Ismaïla Sarr. He has an angle now. Brilliant. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you.